bismillah barke borom Touba seen bindu bis bi ci njàngalem sëriñ bi lenn ci li sëriñ bi wax ci sëriñ Daaru Xasan Njaay di kenn ci magi murid yi bismillah. sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaara la mas nay woo sëriñ Daaru Xasan Njaay wax ndaw la ne ko demal wool ma Moor Xasan ma ñaari waajuram gërëm ma gërëm ko yàlla gërëm ko. mel na ne sëriñ bi Moor Xasan la ko daan wax. sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara la mas naa wax sëriñ Daaru Xasan ak sëriñ Omar Jóob seen ñaari tooli àjjana yaa jàkkaarloo. sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara la nee na sëriñ Daaru Xasan bu ëllëgee ba sunu borom di laaj ana ñi daa yor kurus yow mii yaa fay jóg taxaw. sëriñ Daaru Xasan Njaay sëriñ bi daana ko werduloo lu toll ci 1,000,000 ayatul kursi yu ay jamono. sëriñ Daaru Xasan Njaay sëriñ bi daana ko liqaamal muy jiite julli sëriñ bi ci ndigalul sëriñ bi. sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara la mas naa wax njabootuk sëriñ Daaru Xasan Njaay ginnaaw bi mu làqoo la ma ko jox ci këri àjjana daa bari ci moom ba mu jàpp ne du mën a am njaboot gu ko dëkke. am nañu wax ne sax ba muy wax njabootam loolu laataa mu leen koy wax wan na leen màndargay tànkub sëriñ Daaru Xasan Njaay. am na dëkk boo xam ne bi ko sëriñ Daaru Xasan Njaay di sañci sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu da koo wax ne demal ba ca barab sàngam nga tàmbali tari sóoratu yaasiin ba fa mu jeexee foofa mooy barab ba. bi sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nekkee gànnaar daana wax ñenn ñi koy fekk foofa xanaa romb leen Asan Njaay ca Njaambur. sëriñ Daaru Xasan Njaay bi mu làqoo ca Tuuba Njaay sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara la moo wax ñu andi ko Tuuba moo wax ñu def ko ca barab boobee mu nekk radiyallahu taala anhum.